mais man jinne laa jàkkaar loolu wala damay gént booy bi moom xees na te wiccaxu di. waa Babs yaa xew. jigéen ji yow digloo ma xel te jàpp bul ma dégg xol matul ñi naa la yaa di xël tàng nga jër rëkkat xamal. jigéen ji yow digloo ma xel te jàpp bul ma dégg xol matul ñi naa la yaa di xël tàng nga jër rëkkat xamal. soo moytuwul ñi naa la siij ba tax la yow ngay dox di biij demoo di gestu kii di siij daa bëgg laa jekku doxal. moyul ma kii nga gis fi tey 10 000 mu may la naa su kay banduma góor yi nay ya nay soril ma ko kale dawal. moyul ma kii nga gis fi tey 10 000 mu may la naa su kay banduma góor yi nay ya nay soril ma ko kale dawal. moyul ma kii nga gis fi bees mu lay wani oto yu bees di wanni poos yi dafa fees du xam la yow di réer xamal. moyul ma kii di wax la miit jekk nga njool taaru ta xees baa la gisee laa ne xalaas kii jinne laam rab ci bawal. moyul ma kii di wax la miit jekk nga njool taaru ta xees baa la gisee laa ne xalaas kii jinne laam rab ci bawal. moyul di dox di tooji ween góor ñi la xaaj xemmee bi neen bu ni xemmeem di defen ni neen muucu sa yuur dal di cëppal. bàyyil di cek fantaka biñ bul may fi góor ñi lun nu xooñ bàyyil jëfin yey tax ñu xooñ jaare ca woola ngeen dëngal. wayjur yi tam da bàyyi leen bëggub dërëm ba tax de yéen seen doom yi ngeen bàyyi ci neen li deb dërëm da koo jërul. dangeeni toog ba seen ko yéen fekk mu màndi ndox la naan ngeen toog di jooytu lam fa naan te ngeen na farlu jub-jubal. ay saytu leen seeni njaboot balaa borom bi jël la wet sa sàmm laaj nga dal di tiit ndax matuloon moyul mu dal. ay saytu leen seeni njaboot balaa borom bi jël la wet sa sàmm laaj nga dal di tiit ndax matuloon moyul mu dal. ay saytu leen seeni njaboot balaa borom bi jël la wet sa sàmm laaj nga dal di tiit ndax matuloon moyul mu dal.